bi muy tàmbalee way déglu ma bu baax bi muy tàmbalee way da doon laqatu suma maam buggul woon mu way ci xewu magam bu jigéen lañ ko joxe autorisation mu way muy yaayu Jo Mbay bi may àndal sama cousin yaayu Mature Mbay ñu koy wax Roqoye Seck sama maam dafa tàngoon ndax alkàcc la woon sam papa ñi musul ñeme sigi xool ko muy góor bu am pit ñeme engagement ñeme njaboot Thione lay wax pour ñëpp comprendre dafa daw ba dee sama papa dafa daw ba faatu est-ce que comprendre ngeen alors à un moment donné pour wax la histoire bi fii nii waaw Diouf déedéet alors su ngeen xoolee fii su ngeen xoolee fii ma ñëw alors su ngeen xoolee fii ñun bokk nañ ci ñi fi njëkk dëkk suma waajur mi ngi ko ñafe ci jamono yi màccu c'est-à-dire ci sumay nopp sam papa way na 25 ans soog di am terrain bu moomal boppam xanaa kooku bëgg ma lu leew xanaa kooku ñafe na de ci jamono yi màccu lay doog a am lu mel nii bi mu ànd ak nit mu ne ko Thione lii dafa rëy xanaa bëggu xaalis doo ko tabax xaaj ko ñaar comme ça nga luwee yéen yi mu ne ko déedéet dama bëgg su ma tabaxalee sama njaboot ñu xam ne seen papa fayt na ko ba tabaxal leen kër digne de ngéwél fu leen neex jaar te kenn du leen wax taxaw leen fii boo ko xoolee xam ni ki ko tabax góor dëgg la fit dëgg bàyyiwul sax peinture lépp karo la il a fait de ses propres moyens mu taataan ma ci góorgóorlu taataan ma ci dem self-made man je me rappelle suma yaay ji may dégg sumay naw la lañ en 98 lam uti fàttaliku fu ma ne sama papa jox ma man xaw ma loolu góor gi dafa faytin àddunaam ba nii mu génnee àdduna parce que lu tax sama papa moom musul bëgg dignitéem ak fi mu tolloon dafa kawe donc héritage boobu ma jël ci moom muy dignité ak bëgg lu baax ak ni ma forgé ba ma doon góor tigi c'est-à-dire góor du da ngay doon góor di dox nii bu ne lëng di xeex wala ngay saaga wala ngay déedéet góor ci xol la góor ci brain la góor ci ñeme engagement la ak mën a téye famille askan dañ koy téye bu la ci yàlla defee bidéo dañ koy téye man lu ma am ci àdduna ak fit mu mën a am su ma ko gërëmewul kii kan laa koy gërëme donc dama lay indil disque d'or Sénégal incha allah dinaa lay indil disque d'or dama leen di indil disque d'or mais man li ma gën a naqari suma àdduna mooy suma disque d'or suma papa du ko fekke te barki Cheikhul Khadim dama leen di indil disque d'or boo dee dama koy indi ba pare bàyyi lu ma gëm la bind leen su ma faatuwul bind leen Cheikhul Khadim xam nañu dama leen di jox disque d'or yéen Sénégal c'est le minimum bu may indi alors man su ma gisee sax Say,
dégloo gaa yi yow da ngay gudd fan da ngay gudd fan ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. C'était très dur c'était très dur ci bi muy tàmbali. ñu nangu woon bu ñu leen doon seet ay benn ñaar ñett la ñuy doon ñëpp waxooy booba sax foofu ñëpp naan baay bi dañ koy forcer. Il a battu lui seul barki Serigne Bamba papa ji forcé ko ci forcé papa ji mënoon na ko jox lépp mu dem mënoon na ko defal lépp parce que lépp a ngi fi woon. Il y avait Ramdan et les musiciens il y avait tout il y avait des voitures il y avait sax des vélos fii ici dans la maison. Papa ji xañ ko lépp moom danaan toog sax jékki-jékki ne ma ëmmati sa papa est-ce que bañu ma ne ko non bul wax loolu bañu la sa papa yow rek la bëgg mais daa bëgg nga am noo mel. ñuy xuus affaire bi di metti dañ daan def sax prestation ñu ñuy sànnee xeer barke rasulilaay ñuy forcé tey du ma jooy sama xol dafa seet tey barke sëñ Bamba dépassé naa jooy. du ma sax mu rot nekk du ma moroomu jooy parce que moom ni ma bëgg a mel moom def na ma ko namatuma dara namatuma ñaari salaamaaleykum ndax jëmm ji barki sëy Pawlish may ma ñëw yow dama ne may ma ñëw yàlla di dogal muy ñafe muy metti gars yi di ñëw benn par benn ñuy ñafe muy metti gars yi di ñëw par ñaar barki Seydina Mohamed ba léegi jot see courage de bara rek du ñu xool fii la naa teg piliyaanam fii ñu nekku néegu Aliou Seck fa lañ doon toog bu ñu jékki-jékki temps yi affaire yi commencé bayi playback yi taxar naa si bu ñu jékki-jékki am playback benn jour 5 affaire yi commencé bayi ñu am ay playback 5 fois ci benn jour ci ay école paa bi fii lay toog teg piliyaanam ñuy daw bu ñu dawee sol yi rek gën dawat paa bi yëngal bopp bi ndey sàmm yàlla di dem ba tey ñëpp ne waaw bi ñëpp ne waaw bu la papa ji lii day ci lay doog wax waaw papa Thione xam nga lan la xaan noo lii laa bëggoon kon donc papa Thione gàcce ngalaama waaye Wally Seck gàcce ngalaama parce que non moom yoon bi moom moo ko xeex moom dong du kenn papa ji da koo bàyyi jaxase ko àddu bàyyi ko seetaan ko boobu bëgg nu mu mel ni mu mel parce que bu fekkoon benn enfant de gâté yooyu est-ce que dina mel nii est-ce que dina mel nii kon donc jërëjëf papa Thione jërëjëf papa Thione jërëjëf papa Thione fi nga nekk yàlla na la gënal fii jërëjëf sunu papa ji jërëjëf.